xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. léegi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD audition bu Cheikh Omar Diagne ci sûreté urbaine daal nay démarré Cheikh Omar Diagne secrétaire général du rassemblement pour la vérité ànd si dëgg RVACD daal nay démarré tey jii ab audition am ca sûreté urbaine di commissariat central de Dakar ñu daal koy convoqué par autorité yi ngir ay kàddu yoo xam ni daan na koy yëkkati moom Cheikh Omar Diagne mii nag daan nay ànd ak avocat bii di maître Dafa Xam mi nga xam ni moom mooy assurer sa défense ak nag daal lépp lu jëm ci respecté wàllum ay droit am ak yu ni mel. ba tey ci loolu yi nag daal ñuy xaar moom Cheikh Omar Diagne mi ak digloom ginnaaw ba fan la waaneentu di mu njëkk gëtam. Sexe contre emploi, comment un imposteur a piégé ses victimes lors de la réception des lions au palais. benn waay boo xam ñu ngi ko identifié ci initialu BD moom mii la ñu interpellé ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nay taxawal ab stratégie bu sophistiqué boo xam nag daal loolu yi dafa doon def lu ñuy wax usurpation des fonctions teg ci nam li ñuy wax chantage sexuel piège bi nag daal mi ngi ko def ci palais présidentiel. ginnaaw l'observateur daal di xamle nee na mbir mi ngi commencé ginnaaw réception des lions au palais de la République après le sacré au Maroc loolu nag daal ci la doon profité ci li nga xam ne nag daal moo di l'invergence moom BD ni muy nag daal doon aborder ñi nga xam ne daal ay nit lañ di leen wax ni moom mii ay wala sax mu yor ay insignes yu Petrosen waaye nag di présenté wu comme ab jeune femme MOM comme un agent influent des ports autonomes de Dakar PAD promettant des emplois à la victime et sa cousine. L'escroc instaurait une relation de confiance avant de faire basculer les échanges WhatsApp vers un harcèlement sexuel explicite pour faire ses poids. ba tey ci loolu nag daal daan ndeyam sax bay envoyé ay faux contrat de travail ak logo bi nga xam ne nag daal moo di PAD exiger des faveurs sexuelles en échange de la signature finale maanaam kon nag daal di sàkku ay li nga xam ne moo di faveur sexuelle ngir ginnaaw ba daal di mën a signer ab contrat ci wàllum liggéey ñu daal di koy localiser par la DSC moom mi nag mu daal di passer au cheveu parallèlement au chantage sexuel la mise en cause ci boppam nag daal da doon proposer seconde victime bi nag daal AP ab voyage clandestin vers l'Europe contre somme bu toll ci 1,5 million francs CFA loolu nag daal di xam leen da koy jaarale ci ab capitaine des marines excédé. Les deux cousines ont porté plainte permettant la division spéciale de cybersécurité DSC di remonter la piste numérique. ci audition boobee nag daal BD daal nay reconnaître moom moo def lu nu mel daal di avoué nag daal dafa fabriquer l'intégralité de ces documents relevé des notes de l'ESP de ESP ak carte professionnelle bi nga xam nag daal carte professionnelle ingénieur la billet d'avion ak autorisation de voyage via l'application Canva moom mii nag daal kon daal di xam ne ni loolu yëpp ci la jaar daal di mën a defar loolee nga xam ni dara du ci dëgg. Encore un mariage dans le monde des acteurs cette fois-ci il s'agit de Rosolina Sylla et Moulay Sall ñoom ñaar ñii nag daal kon daal di interpréter des personnages dans la série Pièces se sont dit oui devant Dieu et les hommes. D'ailleurs ils ont partagé une vidéo sur les réseaux sociaux pour annoncer et célébrer leur union. Le 25 février ab policier bu nekk en civil moom mii nag daal la ñu agressé te ki def lu nu mel du kenn ku dul ab contrôleur bis ci Parcelles Assainies ci Guédiawaye ci loolu nag daal ginnaaw ba ci la daal di kon bi mu koy laaj mu présenté ab tigéem nag daal ci la ko daal di agressé. xuloo bi mi ngi dégénéré ginnaaw bi nga xam ne contrôle bi ci boppam nag daal daf koo dóor li nga xam ni moo di coup ci kanam gi loolu yi daal tax police bi daal di am ay blessures yu métti lool alerté les passagers ont conduit le bus au commissariat où le suspect a été arrêté et le policier évacué à l'hôpital Dalal Jàmm moom mii daal di am ab certificat médical avec incapacité temporaire de travail contrôle bi nag daan nañ koy déféré ginnaaw ba ñu koy placé sous mandat de dépôt. Les fans des chanteurs Wally Ballago Seck qui espèrent voir leur artiste se produire au Dakar Arena loolu yi nag daal daan nañu wax ni du mujjee am loolu yi kon muy concert boo xam ni doon nañ ko xaar ca Dakar Arena Diamniadio lendemain concert bi Youssou Ndour defoon ca Dakar Arena Wally Seck ci boppam nag daal dafa joxoon rendez-vous ay fansam pour am événement bu mag mu waroon amal ci mois d'avril yi ñu bari nag doon xaar tamit ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck mu daal di amal spectacle bu mag boobee ca salle ba nga xam ni moo nekk ca Diamniadio foofee mujjee nekk ab lieu mythique pour de nombreux artistes sénégalais notamment depuis le grand concert de Youssou Ndour qui avait marqué les esprits. Finalement à la place de Dakar Arena le leader de Ramadan moom mii nag daal kon dina ko mujjee yóbbu ca l'Esplanade bu Grand Théâtre à l'occasion de son anniversaire annuel prévu le 25 avril 2026 loolu yi nag daal di nekk kon ab question boo xam ne nit ñu bari ñu ngi koy laaj Wally Seck ndax dafa amul capacité wu remplir les stadiums comme Youssou Ndour. Quoi qu'il en soit le chanteur ne se produit pas à Dakar Arena cette année dinaa ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.